Lac de Guiers numéro 2 2011. waaw yéen a fi njëkk a fësal 100% peut-être da ngeen a ñëwoon sax ci stade bi pour seetaan si mais bi Lac de Guiers. seetaan nu ñu da ngay déglu maa waaw la d'accord yow léegi lan moo tax léegi 100% boobu noonu 100% bi lan moo Malick Gakou moo ñu jox xaalis man moo ma jox xaalis ne ma solal mbër yëpp ñun biñu jaaree Pikine sama dañ ko yàq ma solal mbër yëpp ñu dem stade jour boobu ñu taxaw xam man fan si Modou Lo dañ maa bëgg ñu taxaw Modou Lo bi ma dugg stade yow guy gi yow bàyyi nañ la ma leen bàyyi lu gën a jege gën a yee di loolu alxuraan wax lu gën a jege gën a yee Modou Lo dina bëri Lac de Guiers ma ñëw di ànd ak Modou Lo wala ma ñëw naan kilomètre gañ kon ma nekk naa fexe de est-ce que ma fexe ma dem parcelle gars yi ne ma non yow dañ laa bëgg nanga man sa waay sport lañ wax géej waay ak parcelle la Modou Lo bokkuñu sëriñ seq nañ jàmm nag daf may bége dama koy bége ak leneen mais nag buñ fi nekk naan damay loolu buñ ko defee géej nga ab ma sax noonu la demee ñu njëkkee ko maay organiser match football yi maay loo gis géej maa ko organiser mais nit da nga koy jox doyam jox ko wàccuwaayam jox ko lim moom mu doxal mais boo amee noo ma tegee ma ne ko fu ñukk nekk ci li ma war a nekk man kilifa laa porteur de voix laa damay wax ñu may déglu si bu ma woo damay wax nga may déglu man du ku ñuy woo ñu ne tey xaar ñu déglu comédien bi dinañ ree xaar ñu déglu nangam man nit laa addunaa ma soxla addunaa ma bëgg su ma duggee ci làmb ñu bëri tàkkusaan duñ añ ñu bëri dañuy bàyyi li ñu doon def tuusu guy gi lañ bëgg jatu guy gi wala bëree guy gi kenn ku ne yaa xam liñ ci bëgg kon loolu dinaa ko yàq ciy ñàkk fayda ci moo géej ma dugg ci kon du ma ànd ak moo géej kii moom présenté ak moom Abdou Diouf muy Tabaski fekk moo géej day def est-ce que gramme maye xaalis est-ce que gramme stade gramme waaw ñu jégal ma yaa ngi dégg Abdou Diouf ne ma xam nga Abdou Diouf dafa ma rus ne ma saa waay mbër man Diouf bu waxee rek ma comprendre fi bëgg a waxee mbër diisal baat bi waaye saa waay de moo ma doon fekk moo bi mu laaj sama numéro am na ñu mu laaj ñun yoruñu ko am ñu ko laaj ne ma am ñu ma woon ne ma booy bu la wooye day arnaque sa tour nanga wax expliqué ma bàyyi mu sedd mais avant boobu njuufa mu jot njuufa ne ko guy gi xaaral yeewagul mu fexe ba ma jot ma mu ne ma mbër damaa bëgg nga dugg ci live bi ma ne ko mbër bu ma duggee lu may wax moo géej de mi ngi may dégg ma ne ko lu may wax xaw ma la di xanaa nga ne ma guy gi mi naa fekk la am beneen gaan bu ñuy wax Gambien au passage ma tudd ko non waaw ma tudd ko nii parce que damay leeral moo tax ma tudd ko yaa ngi dégg Gambien woo ma benn yoon ma ne ko bul ma woote mu instant na champion man de saa waay sonal na ma fi mu toll ma ne ko bu ma duggee Gambien lan lay wax waaye bu ma woote waaye nii laa ko waxee bàyyi mu sedd bi yàlla mi def mi dara tawul moo sama diggante yàlla bu naree leeral day leeral Abdou Diouf boole ma ak moom mun dañoo bëgg éviter Tabaski bi ñuy dem lu ne dégg nañ ko aéroport bi ngeen ko génn ak amul paas ak day xoos kër di carte ak moytu leen buy jënd ci bikit da ngeen mooy toog man bi ñu demee dañoo xamoon yàq sama xel bi ñu demee ba ci aéroport bi for ñu tardé vol bi parce que Diouf coo am na de buñ delluwaat ci gars yi de nañ fanaan ci aéroport bi ba suba buñ delloo rek dinañ am may gars yi wax ñu ñëw kenn Diouf génnul jour boobu ataaya sax la ma man Diouf génnu ma baal ba suba rek ñu demaat biñ demaatee man fexeel prêt bañ fanaani Vegas ndax bi ñuy dem dañoo dégg lu ne ñu dem moo nekk nit ku baax bëggal ma boppam lu muy def laaj ma bëggal ma moo bu taxawee na génn ci télé bu wax musuma ko ñaan $1 xaw ma fi mu amee lijjanti ma fi mu amee parce que dëkk bi ñëpp ki ñu ci jox xaalis nga lijjanti fi mu amee moo ci gën a tuuti kenn lijjantalu kenn mais du ma lijjanti moo fu mu amee lu muy liggéey lu muy def waaye moo na fekk président bu toog mu rende ko jël xaalisam moo ki mbokkam moo xam lu sama yoon bëggal na ma boppam mais damay seede ci lu ma xamul lu ma xam ci moom laay seede fu ma yóbbu responsable bu ma sëkk laa ko personnalité bu ma sëkk moo def ma fekk 2011 may dem États-Unis nekk ñoom Laay Njaay su may dem sama xaalis laa yóbbale jox ko Laay Njaay ne ko dépasse laay delloo ma ko ne ma kër gi am na lépp teel su ma ñëw nu laa indaati sama xaalis ku taxaw États-Unis nekk jàppale nga ma ku dul amital ak Abdou Dioum xaalis boo xam da ngay jël jox ma ko am na nag ñu ma fi seq ay teranga ba ñëwee ba ci biir bëgg maa teg dof dama leen tegee ne yàq mu ñu xari parce que man doo ma jox benn fukki junni juróomi junni naan ma bu subaa da nga may tudd wala nga def émission tudd ma la nga naan tey de moom da nga maa fàtte xanaa xaalis bi rek ma jox du ma la lijjanti dama lay bloqué dama lay zappé damay ñëw woow ñu bloqué ma 1 an wala 2 ans lijjantiwuma la man damay ni àndanti yàlla tax li ma bëgg a wax nii man xam naa ñi may déglu xam nañ kenn du ma ñàkkal fayda wala nga toog naan mbëri nangam kenn du ci lekk sama xaalis wala mbëri jaam lañ ak i mbëri yàq deru mbëri États-Unis kenn ñuy wax musumaa xam sa buntu kër ni mu mel musuma toog ne la 100 francs soxla su may dem damay ndugg ba ndugg lu ma leneen loo xam ne mooy loolu
au passage du nuyu Ousseynou Ndiaye wëcc ku baax la chaque jour bu nit ñëwee di wax ci moo dina la calmer wax leen te moo ñun ñëpp moo ñu gën a xam moo wëcc 124 entre 124 125 ñun ñëpp fa la ñuy jëndee téléphone muy nit ku baax nit noonu lay mel mais bëgg nekk États-Unis bëgg a tuumal mbëri bëgg yàq dër mbëri te mbëri amuñu problème boobu noonu ak nitam am na fa nag li ngeen wax ni siisante am na fa dëgg la mais benn partie bu ndaw la te man chaque jour ma jëm koo defar man damay toog ak moo mu war a génn ma ne ko defal li mu ne ma ok man daf may déglu moo suma fils la mais suma kilifa la nit mën nga koo mag mu mag la ci jamono suma fils la mais suma kilifa la est-ce que da nga fi ma xelamin kon su ma doon saytaane man wala ma bëgg loo xam ni tey moo day jax asapare nit ñi du ma ko ni moo defal kii ñu ci bëri bi ñuy ñëw Vegas du ma tudd tur maa ko naan teral diw far mu def man li kawe sama njort woo naa nit na ko jàpp ci xol na ko teral ko ma woo nit jàpp problème njole bi nii wax naa ci mais li ma yàqal boobu li ma defaral njole dafaandul ma ko mais naa fekk mënul weesu nga nekk ci mbir ñu tudd ne problème am na nga noppi naa fekk mënul weesu loolu moo tax ma gën défendre sama bopp devant sama intérêt beneen bi njole mun na am sax bu ñu neetee guy gi kat moo def naa nga mu ni wala guy gi bàyyam dëmmal mu ni waaw dëmmalee fekke woon naa ko ci waxin quoi parce que nga xam ne maa ngi njole amuñu lee boobu mais leeral ta cee baax amital laa laaj numéro njole bi ma ko laajee numéro njole mu jox ma ko man yoruma numéro njole fekk mi ngi ci hôtel bi man maa ngi ci feneen ma woo ko ne ko njole ma ne ko maa ngi dégg problème yi mais jàppee ko soxna Khadija ak soxna Aïssa ak yonente bi tuuma gënu koo metti te dafa mujj dafa leer ñëpp dañ leen a jëw bi leen duut bi dalee dañ leen a caw kenn rek lañ ci jël yàlla tëg ko te da koy dugal safara mais nag lu boo ko xoolee foofu rek doo sonn dalal xelam parce que métti na nag maa ngi koy xool comme sama sœur wala ma xool ko comme sama yaay coupé sama téléphone mais loolu da ci am solo mais xaw ma njole keroog laa ko ma sa woo téléphone mais lu ne dégg naa ko ci au moins keneen xaar ma yàlla ku may jëlal défendre moo jàngi murid la kenn ku ne xoolal na ci daanoo te boo daanoo ba pare boo jugee xoolal noonu xoolaate sa bopp ndax daano bi baax na am déet barke alxuraan musuma ko ñaan wan dala benn bis daal bëgg naa benn machine ma ñëw toog ma ne ko moom machine laa bëgg moo dem jëndi machine bi ñëw indil ma ko te bi ma toogee leen ma yow guy gi ne la woo de ma ne ko dëkk yi moo doxatul machine yi moo la ci mën a génne mu jëndal ma ko à part loolu barke alxuraan bu may ñibbi sax moo du ma yëg ñibbi bi ma demee bay dem la xam ne man maa ngi génn kon nga xam ne moo toppee ma ko xaalis tey su ma waroon dem entraîné moo sama takkusaan li may moo mënu ma koo may sama lamb coronavirus bi am ñu fay ma benn kase bi ñëpp du ma ko tudd ñu fay ma ko ci champion bu toll ni man dinaa ko ñàkkal fayda dem di topp moo ci lu ma ko war a topp dama doon dem États-Unis entraîné Vegas moo ma fayal salle moo ma fayal boxeur moo ma fayal ñaari boxeur moo ma fayal king boxeur bi ma war a entraîné fonk naa sama combat bi de ñëpp moo ma ko fayal mënu ma léegi comme que damay def benn discours soo ñëwee ñu demaale Vegas mais bu coow li amee laa ñëw demaale su ma yenn sëriñ yi bu régulier ma demaat parce que fayal na ma loolu ba pare mais dama koy sant moo gërëm ko bu ko neexoon ma bañ koo def mais du ma toog tey ñu naan guy gi mooy siis kii wala Abdou Diouf mooy siis kii nga ñëw tey def discours naan dafa soxor xaw ma nu mu demee boo demee bu ne Sénégal doo ko def boo demee États-Unis yow koo xam ne nii bu demee États-Unis tey su génnee da ngay dégg guy gi yow boo ne ni salaamaaleykum mun ko yow ak kan sooxul sa bopp man la diw xamoo ma man la diw tàppal internet bi ay coow nga fay gis man la diw jaru ko sama visage présenté na tàppal internet bi ay jëf nga fay gis doo fa gis yow coow ma daan wala ñu daan ma wala sama fugg jeex na kon li ma ko naan c'est le travail qui paie dama liggéey ba agsi fii du wax moo ma ko yàqal du boole ma géej waaye tamit moo ma ko yàqal askan wi bis bu sama làmb jeexee day jeex ma seeta leen anyway mais nag kenn du ñëw toog jóge États-Unis toog ñu wax ngaan barki sëñ Bamba nangam damaa tiit damaa rus damaa nangam te billaahi yàlla ba ma féetare rek ko amul li ma xam na ay seede la mobile dina génn mi seedaloo Abdou Diouf mii dina ci wax gis nga Elton démb vogal bu la ko tegee da ngay tiit du ma ko ñu ma ko teg ci rajo fu ne lay jaar nga bëgg a taxal nit ñi ci yoo xam ne amul pourquoi na arrêté beneen bi waa Gilaay laay jégalu bu wér jégalu nas xam naa ni ma bëggoon développé sax développé wu ma ko parce que bu seetaan di ko am lu ko métti yaa ngi dégg jégalu nas jégalu ñi nga xam ne ñoo may seetaan su may mbokk dindi tuuma du ragal mais seetal sa der la moo tax ma def li tey kenn xamee ma wax ni man li ma mën mooy bëggal sénégalais yi au manière de caméra mais fu la lay doon bëggal sénégalais yi ci stade bi mais tey dama indi beneen facette leeral seetal sama der moo yàlla ma booleeg moom may ànd ak moom bëggal ma boppam tey su ma waroon dem États-Unis foofu tey entraîné ji mu soxla ma
entraînement moo day ñàkk benn tàkkusaan li ma mën a may moo mënu ma ko may sama lamb ji li tax ma indi fii moo bi ma xamee tabaski bi paase la te am na ñuy wax naan moo ñoo fawandoo nangam def ay vidéo ba am ci problème loolu baaxul force ma man xam moo man force ma xam moo yàlla moo ñu boole yàlla moo ñëw am na ñoo xam ne tey dañuy toog seen wax sax naan maa la njëkk a xam moo nanga loolu dafay bokk ci xeetu kiñaan nit mën nga koo mujjee xam te mu jariñ la lu jaruñ nas bi ma koy xam fekk naa ma ak ay nit nas bi may jëndal kër amul kër bi may jëndal kër amul kër yaayam bi muy toog ci kaw terrasse di ma boole waa police jeewaay fu ma jaar ñu wax ko guddi gi loolu dafa metti barke alxuraan yaayam recherche la ma boole woon recherche ñu may seet fu ma taal sama oto ñu ne ko maire démb guy gi martikil nangam jaar na fii maire bi woo ma wax ma ko yóbbu ma ci néeg ba ca kaw te am na ñu ma ko njëkk a xam dara saar bi ma koy xam yàgg na yàggul su ma ngénte dama ñëw di def mënu ma bangal say loxo nas tamit noonu ñi fi ñëwoon sama ngénte damaa demoon ba dañ may ndawtal maa doon ndawtal yaa beaucoup de melo dans l'argent sa ci man kon loolu sant yàlla la mais buñ dem ba ci biir nag kooku yàlla suturaal ko mu nekk ki mbokkam nekk fi mu war a nekk ngay toog naan defal naa ko teraanga na génn wax teraanga ngay wax. mais guy gi sànq ñoo ngi ci benn question mu bëggoon cee ñëw mooy damay waxee ci paas ñëw bi te defe naa ni wax nañ ci bi ngay ñëw indi sa mbuus bu bula gëm sa bopp la may tey nga toog fii mën a doon champion mais man dama naan guy gi bu ñu ñëwee bëreewul turu Thiénaba géejawaay la bëree kon bokk na ci ñu yóbbu turu géejawaay donte bu dul doomu géejawaay à 100% waaye sport am tax na mu doon doomu géejawaay mais nii ngay waxee nii ni fi kilifa yu jógee ku ci mel ni Mor Fadam père Mouhamed Ali ak Asafurla père Balla ak Boy Bambara non ci biir géejawaay ndax tey mag ñooñu jóge fi ngeen war a defar géejawaay bu demee nii ndax ñoom bu ñu ñëwoon tey doo bokk ci ñuy defaraat seen sa toogin. non sama toogin du ma ko defaraat parce que maa ngi ci va boo xam ne wax dëgg yàlla sant naa ci yàlla cooy fi am yëpp kenn déggul ma wax benn boy rek laa ci jëloon yóbbu ci kaso bi yóbbu ci police bi te yóbbu moom pour tëj ko càndum bu ma juwul moo ko jëloon booy bi opposé wu toog guy gi dafa soxor guy gi dafa nangam te tëg ko fenn boobu bëgg naa jot ci moom mënul jot ci man ci guddi gi ma dawal sama do ba ci moom da ko bu subaa di waxal tax damaa soxor wala dama ko soxee man xawma la di te dégg naa ñetti combat am ñetti defet man pour man gars yi dañuy mbalak te fekk nag dëgg la ma ne ko booy ba suba procureur ñu def procureur plainte procureur directement gars yi dañu koy jël man loolu kenn du ko def gor li ko dal mun na maa dal mais su ma rakal naa ko teg ci yoon ma yóbbu ko argent bi ne ko dama arrêté vidéo bi ne ko yaa wax lii mun a wax lii foo ko teg mu ni non bi muy bëri diw yàgg na léegi mat 5 ans dañ ko ni yow kii moom la tuddee boppam nangam mu ne ko yaa ko wax mu ne loolu foo ko teg mu ni looloo taxoon ma meroon nag ma wax man ko man xawma la di yaay kan argent bi ne ma yow la ñuy déglu ñu tëj ko defeere ko nga topp procédure man ko mukk loolu indiwu ma fi muy jégalu man ko joro nga may jégalu dañal ci man noonu lay def zappé ma génn dem woon ko ginnaaw gars yi bëggoon ko sax yar ma leen bu la ko def dara kon sama der day yàqu man maa ko bàyyi ma dem ba ma demee ñu woo ma ma voyage ñu ne ma diw de ñëw na sa kër ma leen na génn kër gi bu ko benn booy dóor na génn kër gi na ma zappé su ma ko rombee bu mu nuyu pare naa ci moom parce que loolu mun na ma yàqal lu bari su ma defee woon noonu ba tey tontu ma ci loolu de mais damaa dem parce que boobu yëpp maa ngi def tekk parce que boobu genre benn lobby la rek déggoo ma de genre benn lobby la rek mais man nit laa ko xam tey bu moo fa dem ñëwaatoon Père Balla Gaye ñëw Père Balla Gaye moom xam na ni man damay nekk champion daan na ma ko wax di reetaan mi ngi ci dëgg maa ngi fen fu ma ko fekk lii sama wërsëg naa ko jël jox ko te nit di ko yëg ma dem sama yoon mu ñaanal ma bi may bëreeg jaagar maa ko fi njëkk waa Guèye suñu biir maa ko daan ba pat daan ko arène Père Balla Gaye ko indi ma daan Balla Gaye ma daan ko arène ba ci la ma eltoon doon saagay metti yi daan bu ma la jàppee man ko yow sama la mën waxaat naa ko bi ma demee États-Unis barki démb muy sama xarit nag ku baax ni mu toll noonu ni la toll du ma ko waxal lu mu deful moo ma njëkk am oto moo ma njëkk dégg champion moo ma njëkk jël kalaaf dugg ma ci gën maa nekk champion mais yàlla mooy borom faane mën a yit bu nangoo rek nangu nga boo nangul nag da ngay gën a sonn yàlla bu tëralee ngeen da ngay yëkkati mu tëral ngeen da ngay yëkkati yow da la yëkkati tëral ko te yow boo tëdd rek du baax yow ma xam boo wàccee faa ma wax yow ne la yow lan moo tax ma tëral ngeen da ngay yëkkati da lay effacé carrément man ci xeet googu laa bokk ku ma gis nga am dara yéene naa la ko fi ma nekk nii njuufa di reere léegi benn bis dama nga naan njuufa ma ne 10 ginaar lay def 15 ginaar njuufa loolu mënut a muñ man loolu laa xam ay nit la ma yàlla booleel ku ci mel ne bu Thiès John Sina Bolo Pape Ndoye nekk ci kër gi Pape Talibé sama ton dere ñu buñ toogee nii rus naa benn dimanche jot jënduma xar wala jënduma 15 ginaar ci li ma yàlla séddee su ma ko mu sax naa ko lebi
li ma yor ci bor lépp 15 ginaar 10 ginaar la barke alxuraan karim parce que noonu la ma yàlla booleel man noonu lay dundee. alors Lamine wax na ko léegi Galaye wax ko lan mooy problème Guédiawaye égal réellement parce que bu ñu xoolee at yii mujj sa tur li muy revenir ci ay coow dafa bëri trop. lan mooy expliqué loolu. waaw indi lii indi Guédiawaye Info mooy suñu dëkk de na Guédiawaye Info ñëw na Guédiawaye Info ñëw man Guédiawaye Info laa dëkk non Guédiawaye Info daal laa dëkk waaw. gannaaw kundul sama gannaaw yaa ngi dégg man boo déggee coow yëpp dañ ma ciy laal mais ñi ma ciy laal boo seetloo du loo xam ni xam nga nit bala nga koo tontu wala bala nga wax da nga ko naan jàkk nit ki li muy wax bu nekkee ci yow wala bëgg ngaa mel ni moom soo bëggul mel ni moom bu ko tontu li muy wax ci moom la nekk nekkul ci yow man bu may tontu damay tontu suma nawle kon sunu borom li ma mayoon da koy jël yàlla mënu maa may benn 50 millions tey ci gàttal rek wala 100 millions yow boo xëyee yaa ngi koy takkalee ci nit ñi soo waxul doo lekk yow boo xëyee boo kaajul doo lekk soo xëyee léeg-léeg doo añ sa yaay amuloo ko njariñ sa baay amuloo ko njariñ amuloo kenn njariñ presque fi nga dëkk da ngay luyee da ngay fay luyaas léeg-léeg ñu génn léeg-léeg nga dem tee na ko fayal mu luyaas nga bëgg xëy wax ci man oh dama lay comprendre rek mais du ma tontu mais bu doon koo xam tey am na niveau comme man toll fi ma moom mu toll fi ma toll bu waxee dinaa génn tontu ko liiru sax na dama koon tontu mais dama bëgg a mettre ak gàdd Guédiawaye ñu xam liir li mu wax amul moom moo ma tooñaan ma saaga man ndey saaga waat man ndey man dama tiit njuufa ngi nii du mbaay ma fenn njuufa li tax ñu njuufa mu ni du ko nuyu njuufa daa xëyoon pour bëgg ñu jubóole bi ko jéey waxee ba mu xëy rek romb njuufa fif njuufa ne mais man nu mu demee nii kii waxaatuma ci ba tey ma téeli ma téy yegg déggalu ma wax sequma ak moom ay njéggal moo dama lay leeral tuuti rek xamul tax sequma moom ay njéggal tooñu ma ko te li ma def dafa ma metti billahi wallahi taala mobile dama koy sant di ko gërëm mobile bi ma saaga mobile dafa écarté wu teg tànkam nii jël position bu ma naawee rek mobile def ma nii kon mobile dama koy sant di ko gërëm xam naa ni décision boobu la jëloon mobile ne ma man yow yaa ma gën man ko man mobile dama tiit beneen grand mi ngi foon ci hôtel bi ne ma man musu bu ma tegloon sama bët du ma tu sax tuuti trop mais su ma gisoon lii du ma mën a seede ba pare boo ñëwee Sénégal bu ñu la waxee nan ma am na yu des ak lu ma bëgg a xam ak di créer di sos internet dépassé na foofu loo fi wax dafay des ñun dépassé nañ fi nit di waxee ñu lay tontu mais dama ne la li may wax nii dina leer c'est arrête pour moom la alerté ni ñu koy waxee alerté moom la ñaanuma benn autorité Guédiawaye mu wax ma ak moom lañ juboo wala xuloo wuñu bay juboo na ma bàyyi du sama monument